man procès bi yàlla suñu borom moo ma ko wañ moo tax ku naan procès nangam di sikkal ak def yëf ñoom ñëpp dañuy faatu barke yonenti yàlla Muhammad laa lay giñal procès bii ku koy gàllankoor te muy dëgg ci yow fitna ci ngay dee te da ngay faatu man xam naa li may wax man am naa lu ma gis. da ngay gisaat ay faatu. gis nga ñii nga gis ñu mel ni luy contour. dama laa waxoon na la ñooy wax ba dugal seen bopp. dëgg la léegi dañuy wax ba faatu. samay wax nag day mel ni lu xoromu. waaye danañ ci yegg. yaa waxoon ni Sonko du tëj kenn vraiment donc ñoom ñooy wax ba tëjlu seen bopp tey boobu nga wax dañuy wax ba faatu. de dama cee gis ay dëj dama cee gis ci ñoom ay soq te mooy dëgg. ci opposant yi. dama cee gis ñoom seeni jabar génn di weerante ba wàllum yoon am ci. moo tax léeg-léeg ma gis kuy attaqué Sonko wala Jomaay ma ne ko tee ngaa lijjanti sa kër gi man yàlla suñ borom daf may wan lu ma bëgg a xam dama koy xam. loolu yàlla ma ko may de. ci wàllu seet dëgg la. ci seet nii Sénégal benn giskat la fi yàlla teg ci jamono ji muy Serigne Mara Niass muy man mii li tax ma koy wax du dara dama koy sante yàlla mi ma ko jox. bi mu nee Jomaay yaay président dafa taxaw ne maay président. bi mu ma xamalee na ma yaa koy yor. heure bu ma ko mënatul man mi leen wax loolu kay danañ ci yegg ay faatu. kaso yi li gën a sedd ci ñoom ku dem ci kaso gi da ngaa noppalu santal yàlla. bi ngay mujjee génn da nga waxoon ay kilifa yu bëri yoo xamante ne dinañ leen di jàpp ci ginnaaw bi am na ay kilifa quand même yu nekk ci kaso bi vraiment donc bu ma cité Lat Diop cité Farba Ngom cité Tahirou Sarr wax dëgg yàlla bëri na ay kilifa yoo xam ne ñu ngi ci kaso bi ndax dafa koy waaj a génn sax bëgguma xam nga nag bëgguma sax di développé ci ñooñu ay mbir ndax man réew mi ma ñor ak Sonko. ndax dafa desaat yeneen kilifa yu war a dem kaso. yu war a dee. waaye sëñ bi déet waay. nga naan ma kaso. Pape Cheikh. man li may gis lépp bu ma ko doon wax nit ñi danañ ma tam. waaw man damay gis di gis ba gis li nekk ci tuba yu nit. lii loolu. waaw ah. man jinne laa toog wala parce que man maa ngi lay gis nii. mais lii man kenn musuma ko wax. waaw. ndax musumaa wax lu mën a ne ba ci suñ waa jii ngeen toog nii ñëpp di ko gis keroog ba ma tuddeew turam réew mi yëpp dañ ne man président bi ma ne ko da ngay falu moom sax gëmu ko. man gëmu ko kenn tuddul turam ci àdduna. bi nga koy wax dama doon wax ni Mara lay wax nii. Pape Cheikh baa xam ngeen ne waaye loolu de Pape Cheikh daal tey dam amoon naa yéenay waxtaan waaye damaa ragal ne sax du ma wax lépp. lu tax doo waxal gis nga Sénégal man waxuma pour ku ma gëm. man damay wax pour ñu xam ne Pape Cheikh bi muy jàng nekk xale nekk RTS yàlla may ko niveau muy wax ak mag te toog ak xale booba ba tey mu nefi may ga ko suñ borom mayoon yàlla du ko masa nangu yàlla du maye di nangu. dëgg la boo déggee ñu naan diw nekkoon na fi ki yoon déedéet kon yàlla mayu ko woon dama laa may nangam jëlaat ko nit a koy def yàlla du maye dina musul am bu doon loolu li nga yor yàlla jël na ko ba nga xewee ba tey xeweegoo dëgg la am déet mais moo am mais bu fekkente ne man loolu dama koy xam di ko gis mu wóor na ma ne sama yaay bi ma jur man ak sama papa bi ma jur ma jógee ci ñoom nii dama leen di jaaxal ku ma ci xool say rongañ day tuuru ndax ku fa war a faatu wala ko dama naan leen diw mii nangam. kon ñun seen famille ku war a dee yaa koy. maa koy wax. da ngay annoncé dee avant ñuy ñëw. ba du ma kii de waaye bari na ci de ndax dama leen di daw. mais foo jàngee lii. yaay kan foo jógee. fan nga juddoo ñan ñooy sa mbokk fan nga soqeekoo fan nga fekkee baax fan nga jàngee xam-xam. seet jànguma ko. jàngoo ko. sëñ bi lu waay man du metti te lu yàlla. Sénégal Info TV, la Chine de tous les Africains, abonnez-vous.